ah tubaarkalla macha allah. man daal li ma xam mooy ñii moom tawféex rek tawféex ak jàmm wóor na yàlla ni yàggatul li ma wax du dañ de li ma leen di wax du dañ. Sonko ak Diomaye sa kaw sa kanam incha allahu rabbi te nag xoolal lu mën a siw doj dara mënu si ñoom dara. ma ne bu ñu tëddee nañu nelaw ba yàndoor laa leen wax tawféex rek ak jàmm mënu si ñoom dara mënuñu si ñoom dara incha allahu rabbi yàggatul wóor na yàlla de réew mii dana defaru de incha allahu rabbi dana defaru waaye ñeede yi bàyyi leen ma ak ñoom rek li may ñaan daal mooy bàyyi leen ma ak ñoom yàggatul ñee seen doole jeex na seen doole jeex na afaga mënatuñ ci ñi dara te di ngeen toog ba sant yàlla bu soobee yàlla réew mi danañ toog ba sant yàlla incha allah rabbi te soreetul may leen ma gaa yi tuuti rek si kanam tuuti tawfeex dana am de incha allah tawfeex dana am li ma seen day te gis ko dal na sama xel de bu ñëppee ñëpp bu ñëw ëgsee bu ëgsee ñëpp de tubarkalla ñu dolli ñaan rek dama daan wax rek yokku cere dolli ñaan waaw nii rek bés puus waaye ñooñu pare nañ de politique bi moom li ma wax réew bi moom fi mu ne nii day tegu sa ay raay yi da siy tegu waaye ci sa Sonkoy jàmbaar waaye Ousmane Sonkoy jàmbaar macha allah yàlla na ko yàlla lawal cat lawal ko Diomaye lawal ko El Malick gis nga ñett ñii xaar leen tuuti bu soobee yàlla di ngeen toog ba bëgg du ngeen am déception si ñoom du mu sa am waaw bu soobee yàlla waaye day alhamdulilah man day wóor na yàlla kontaan naa de bëgg naa kontaan naa gaa yi jéem nañ bët sonn waaye dañoo tële li ma wax rek jéem ba fi ndax ñii moom tubarkalla ñu ñaanal leen rek yàlla musul leen si cat ak làmmiñ ak bët waaye mais lii day tawfeex rek man day matuma may wax xanaa rek di dolli ñaan rek te bëgg ngeen ñaan le ma incha allah ba benn fakastal benn gàllankoor te yaakaaruñ ko sax ndax yàlla noppi na sama gaay yi bëggee